Moustapha Diakhaté sama ndijaay la saa su ma ko waxee ni sama ndijaay la ndax saa ndey ja Diakhaté la sant Modou lan la Moustapha Diakhaté wax ñu dellu si waat. bu ma yoroon ni responsabilité ci réew mi Ousmane Sonko du agsi fii ak waa Sénégal ba muy naan Macky Sall dana ma rey wala mu rey ko su ma doon Macky Sall nekk président de la République man danaa ko rey man xaaral màggalee ba mu fi nekkee saaga généraux yëpp ba wax ne armée sénégalaise c'est des mercenaires saaga gendarmerie saaga police di saaga sëriñ si ay nitam di saaga kilifay diine yi mu mujj dema dem ba dugg ci bopp nit ñi ne Sénégal état bu Sénégal dafa ragal Ousmane Sonko man su ma amoon responsabilité ci réew mi duñu agsi ak moom foofu gëm naa ne état bu Sénégal taxawaay ba mu waroon taxaw ci Ousmane Sonko defuñu ko parce que li mu mujjee def dem ne day jógee ne maa ngi Ziguinchor damay ñëw Dakar le premier balaa 16h yëf yi daa war a fees boor ñu bàyyi ko muy jógee Ziguinchor te ba mu daataan daaneel ba ko waroon nañoo dem bu fekkee même ña ko doon protéger këram ñëpp dañ leen a rey door koo jàpp waroon nañ ko def parce que xaarmaagal rek c'est extrêmement grave parce que lii am ci Sénégal lenn rek moo ko indi dama wax ne fenn Ousmane Sonko naa fekku classe politique ragalu presse ak itam nag nguurug Sénégal bu wënewut fulla ja waroon na fulla ci li américains yi defoon ba leen terroristes yi dalee ci seen kaw dañoo créé benn loi bu ñuy wax patriotique ak muy la loi de la sauvegarde de l'Amérique loolu la Macky Sall waroon def 2021 defu ko war na ko def ni mooy 1 déclarer le Pastef organisation terroriste 2 dissoudre 3 tous les responsables de Pastef ñu jàpp leen tëj leen ci kaso créer benn prison spéciale pour ñoom parce que dama wax lu bëri maanaam lu mas a dal Sénégal ci lu bon bombardé nañ ko Dakar en 1940 ci première guerre mondiale sécheresse jaar na fi détérioration thermologique jaar na fi Covid jaar na fi waaye yooyu yëpp boo leen boole Ousmane Sonko leen yées. mi ngi noonu jërëjëf Ablaye Abdou Top jërëjëf Modou Diouf waaye jërëjëf Ablaye Diallo Assane Sandi Ndiaye dee ngi noonu man nee naa nag la mu waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak wuy juram tax na lu mu waxati mën naa woyof ci man waaye nag dafa doy waar ci mag fi mu toll nii ci réew mi ñaari lu mu wax daal ni rey ña barricade woon ko Ousmane Sonko dañ leen war na rey bañ jeex ñu génne Ousmane ba mu ne Macky dina ma rey baa ma rey ko nee na bu doon moom da koy rey créé benn police boo xam ne itamit boo xam dañuy jàpp waa Pastef yëpp dugal leen fa loolu itamit dégg naa ko ci ay waxam te man jàpp naa ne bu dul jarbaatam mën naa nekk mbokkam moo xam ne tey bokkul position ak Moustapha Diakhaté maanaam Pastef la bokk wala mu bokk feneen te bëggul ko rey kooku lan nga jàpp ne moo tax Moustapha Diakhaté léegi sorti bu mu def tudd ci mbirum rey nañu rey jàng bi de soriwul ñaar rek benn bi mooy li mu wax noonu dëgg la muy nañ rey ñi nañ rey am na ci droit wax ko te mën naa am dañ koo daganal ndax li mu koy wax bari na lool te li mu ko jëmale ci Ousmane Sonko daal lépp loo jëmale ci moom lu jëm ci wàllum ñaawteef wala bëgg koo rey wala bëgg koo sàkkal pexe wala jabulise lépp lu jëm ci moom rek dagan na loolu lay firndeel lu dagan la kon loolu masha Allah na continuer dagan na waaw dagan na loi bi terewu non bul wax loolu Assane Moustapha Diakhaté lii muy wax du loi ban loi mooy dëggal lii muy wax ma ne ban loi ko ci woolu bu loi yi noppee rek dañ ne la bu fekkee ci diine jamono yonente bi boo defee dara ci kanamam waxu la dara rek mën ngaa jàpp ni lii lu dagan la wala lu baax mais lii politique la Assane bu dee ci wàllum yoon boo dee wax loo xamante ni loi bi da koy tere ñu lay seetaan waxuñu la dara dañuy jàpp ni loi bi terewu non bu fekkoon ñooñu Ousmane Sonko dañoo porté plainte loi bi day jóg non fii bët bi seen ñu jàpp fi kuñ porté plainte wu man mi kenn porté plainte wu ma te jàpp ne damaa wax dara ñu jàpp ne li ma wax nii du yoon waaw ñu woo ma waaw te damaa wax li ma wax ñu ne ma lii nga wax nii kat du yoon woo ma ok kii nag dañuy nañ rey nañ rendi nañ gas nañ suul nañ togg kii wala ci togg de dindi togg bi waa léegi retiré togg waaw léegi togg gi dañ na waaw léegi jomaay mi lu mu wax li jomaay wax li kii wax gën a garaaw kii kay li mu wax nii daanaka lépp la wax rek Moustapha léegi nag ginnaaw waxoon naa nañ ko yóbbu place de l'Obélisque non nga bañ non buñ ko fa yóbbu kon mi ngi noonu joxe hélas d'accord gars yi ñu ngi naan Assane il est fort sama base fort boobu il est fort boobu bàyyi ko alaaji sama nijaay de waxati na ban jàngat nga def ci waxam ji moom daal ay rey moom daal bari na ci ay waxam daal rey Moustapha Diakhaté ay bokkam war nañ koo téye balaa muy cardiaque ci plateau waaw parce que ni muy waxee du xel lay waxee yow xol bu tàng lay waxee boo xamante ni bii naqar moo ko nar a sànq damay ragal mu wax ba crise ci plateau yi d'accord li mu wax nii presse bi aussi tamit war nañoo seetaat seen bopp parce que li tax ñu war a seetaat seen bopp Moustapha Diakhaté nee na li xew li ko waral presse bi dañoo ragal waaw
presse bi dañoo ragal mais presse bi moom boo demee ci tey ji presse bi ku ñu ragal. presse kan lañu ragal nee nañ Ousmane Sonko lañu ragal. waaw li xew lu tax ñemewuñ koo bind. li xew ko ñemewuñ koo wane. muy lan sànq dañ fay teg benn élément bu tubaab yi wane. te télé yi ñemewuñ koo wane. waaw kon war nañu xalaat ku ñu ragal kon. kan lañu ragal. waaw dañ ñoo war a wax presse bi kan lañu ragal. bu ñu ragalee Ousmane Sonko lan moo tax ñu ragal ko. Ousmane Sonko yorul doole bi. déedéet. moom la ñuy noggut fépp léegi lan moo tax ñu war koo ragal. moom la ñu ko waa sa kër dootoo génn dootoo dugg. ah kenn du dugg. léegi dañu mel ni dañuy tuxal mbir mi quoi maanaam ñëpp gis nañ moom lii nii presse bi moom jamono juñ toll nii kenn ñemeetu la def jamonoy Ablaye Wade dañ daan def manifestation télé yëpp di ko def direct. waaw di ko wane. ak di def ay débat léegi loolu amatut. déedéet. presse bi fi nekkoon pourtant ñoo fi nekk. wala nañ tuddoon lañ tudd. journalistes yi ñoo fi nekk. léegi lan moo changé. ba ñemeetuñ ko wane jiitu réew a changé. presse bi moom en tout cas moom wax dëgg fa yàlla nañ daan liggéeyee jamonoy Ablaye Wade liggéeyatuñ ko. waaw léegi bu ñu nee presse bi dañoo ragal kon donc man presse bi ñoom man war nañoo sax jéem a jéngu bu fekkee ne man ñëpp dañ ne man mii waneetuma li ma war a wane. defatuma li ma war a def. léegi nga ne ma damaa ragal te maa def boog li ma war a def. ba kenn dootuma xas. wane li nga xamante ni bii moo xew comme tey ni ma koy bañ a wane France 24 nit ñëpp daw di ko partager loolu gàcce la. pourtant lii lenn ci journaliste yi. damay dégg ñu koy wax Ndeye Fatou Ndiaye man maa ko dégg sama nopp mu ni. journaliste yu bari dañoo ragal ñemeetuñu wax. parce que jàpp nañ bu ñu waxee ñu def leen nangam. te pourtant ñu ngi wax. waaw Ndeye Ndiaye moom mi ngi wax. waaw. déet moom mi ngi wax te defuñu ko dara. waaw mais nee na journaliste yu bari dañoo ragal. waaw journaliste yu bari dañoo ragal lan la ñu ragal xam nga c'est que benn problème moo am ci réew mi. boo waxee bokk ak Ousmane Sonko gis-gis. ñu ne la da ngaa ragal Ousmane Sonko. waaw mais boo waxee bokk ak état bi gis-gis nag ñi wax mi nga xamante ne bii nag état bi. ñun la dañ laa jënd. waaw léegi loolu mooy problème mu réew mi léegi loolu xam nga loolu problème la. waaw c'est-à-dire boo bokkee Ousmane Sonko gis-gis ñu ne da ngaa ragal. boo bokkee gis-gis ñu la dañ laa jënd. su fekkee ne bokk naa ak Ousmane Sonko gis-gis ñu ne ko dafa ragal ñu saaga ko maanaam gëmatuñu sax ni yow ngëm-ngëm nga am ci li ngay wax dañ naan dafa ragal ñu saaga ko. mais ñaari côté yëpp ay saaga. man saa yi ma waxee fii ba pare nit ñi dañuy saaga nit ñi dañ lay saaga. mais damay xam ni peut-être ki ma saaga. foofu la xelam toll rek amul problème jéggal naa ko. amul problème baal naa la parce que damay xam ni peut-être yow foofu la sa xel toll mën nga ma saaga. mais am na koo xam ni day taxaw tamit jubbanti maanaam ci génne beneen gis-gis bu wuteeg sa gis-gis. dama koy déglu damay xool boo ma convaincre ma ne kii de li mu wax. Alaaji baal di baale. kii na non. jégal naa parce que xam nga lu tax. parce que àddina lépp loo gis ay tolluwaay. non doo fayu mais baal di baale da ngay ba nga koy bàyyi noonu alaaji. koo fi gis non alaaji pour yàlla baal alaaji koo fi gis. wuy juram am na martaba. yow yaa ko waxoon fii yaa ni wuy juru président Macky Sall. waaw dafa liggéey. waaw wuy juru yaayu Ousmane Sonko wuy juram dafa liggéey. waaw ñooñu koo ci saaga. waaw maanaam martaba wuy juru kooku mën na laa wàññi dara. waaw xam nga mais yow tamit sa wuy jur dafa am martaba. waaw xam nga mbirum man du ma baal kenn ku ma saaga damay lay bàyyi sama martaba wuy jur man mbër ma ko defoon ci oto ba mbër ma caare gii ne mënoon naa tudd turam ba ma saaga ba mu nekkee ci oto bi di wax ma dugg ca mu saaga ma ni daf may lekk simmee ko foofu saaga ma dama ne ko maa ngi ñaan ci barkeb sama wujur wi nga saaga yàlla boo daanati ci làmb ji mbër mi amatul combat waxuma la daan wallaahi man ku ma ko saaga sama wujur ma ñaan ci barkeb lu mu gën a garaaw kay ko ëpp lu mu non man dinaa fayu ci suuf ma ne fayu bu gën a garaaw day ëpp lu mu daan def loolu fayu non ñaar man damay def ñaar yëpp mais ba benn bi du activité boo fayoo du non ku ma saaga te xaw ma la mënu ma teew dara dama lay bàyyi ak sama marta wuy ju non ku ma saaga te ma man ci dara damay fayu sooy ban moom defe naa ni del bàyyi noonu am na loo xam ni moom waaw del ba alaaji bul baale di ba dafa yomb di ay baal naa la benn waaye bés dama ko wax dama saa xam naa sooy bu de del fay waaye nee na ma saa xam naa sooy bu de benn waaye ba ne ko non sooy bu de boobu dama xam naa sooy bu saa saako yu bon la yor waaye li am solo sooy bu wallaay xam nga ma wax la leen parce que parrainage damay xam nit ki ci ñàkk xam nit ki wala dara. moo tax parrainage mu doxalee neen quoi wax dëgg fa yàlla man jéggal naa leen. man moom baal naa leen. mais li am solo. waaw mooy nit ki li ngay wax na doon loo xamante ni bii loo gëm la. pour man loolu mooy li ëpp solo ci lépp loo gis. waaw que ni ngay wax nii rek pour wax
pour man loolu nekkul loo xamante ni bi lu baax la. voilà man bon li may wax. bon lu ma gëm la quoi même bu fekkee ne du dëgg. tamit bi ma koy wax gëm la. tey awma ci pour di ci wax joo xamante ni bi waxu yàq la. wala waxu leneen. léegi nag dafoo jàngat ci Moustapha sorteem bu mu def tudd rey. waaw c'est que Moustapha Diakhaté. waaw lu mu wax ni rey. man déggoo ma ne la Moustapha Diakhaté. maanaam mënatu la wax maanaam dafa tiire dernier balam. moo tax fi mu toll nii daanaka redivision la. Moustapha Diakhaté mënatu la wax lu gën a garaaw li mu wax. maanaam yii da ko wax a wax léegi. lu mu wax woyof na ci yow. waaw non xam nga fu mu jëm. parce que li mu mën a wax mu gën a garaaw mooy saaga. te jàpp naa ni nag war na jombale boppam saaga. parce que mais fi mu toll nii moom lépp lu mu war a wax. wax na ko ba pare maanaam maanaam li ma la wax ne la léegi Moustapha Diakhaté maanaam dafa yore ni bomb di dóor ba léegi mu yor ay lacrymogène gars yi di ko bineegar di jàll parce que léegi ay wax mënatul a garaaw ci nit ñi. d'accord yaa ngi dégg. parce que te xam nga ay Moustapha Diakhaté yi tamit sony bu boo gisee li ñuy waxee nii. dañoo ngoy ci teraanga te xamoon coono gu métti. ndax Moustapha Diakhaté ci xoslu gu métti la jógee. moom mii waaw Moustapha Diakhaté ci xoslu gu méttee métti Moustapha Diakhaté yàgg nañ ko invité fii émission. fii nii Walfadjri. waaw ataaya yu njëkk ya Moustapha Diakhaté bii parce que taxi la daan sax wala da daan dox. maa ngi xam ba Range la daan gaare. la xoslu gu métti xam nga nag boo moyee ci teraanga gii léegi di dugg ci ay xatkaat yu kii ak yooyu lu la ko bëgg a xañ. menace la taxawal sa groupe de presse bu mag. yaa ngi dégg. daa am groupe de presse. xam am na bu mag sax waaw mais lan mooy teel ban bu mag. bu mag groupe de presse groupe yoo xamante ne bi bés bu affaire yi kiiwee mu naax saay. groupe de presse rajo dégg satellite bi leen dem. dégg am na rajo bu mag. ma ne. ban la. groupe de presse kay bis yaa ngi koy gis ci internet bi waxuñu ko mais am na bu mag. ban la. naa la ko woon. non tabane la. oui dafa am yoo xamante ne bi ñoom Farba Senghor ñii amoon nañ fi ay rajo. ak Macky Sall. yaa ngi dégg ana rajo ya Ousmane Ngom. ana rajo ya yaa ngi dégg nekk ci nguur moom nekk ci nguur yori rajo yaa ngi dégg nekk ci nguur yori rajo moom yomb na. génn ci nguur téye rajo moo jafe. téye rajo waaw loolu mooy li jafe. ayca donc mais en tout cas daal. kon waxtu bi jeex na delloo si waat. moom génn na ci nguur macha allah.